mbokk internet yi ñu ngi leen di chat bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ngi lay ñaan nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di like vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaar ñu tàmbalee ko fii ci diwaan bu Afrique Uganda léegi kat am nañ stade bu taaru lool comme ni ngeen gisee ci image bi. stade boobee nag ñu tuddee ko kii nga xam ne mooy Nelson Mandela bi nga xam ne am na ñaareelu turandoom ginnaaw gi foofee ci Algérie bi ñu ko tuddee stade kon légende sud-africain boobee voilà ñu bëri kat ñu koy gën a jox cër comme ni ñu ko fësalee ci këyitu xibaar yi. léegi Uganda ñoom dinañ mën a dalal seen ay joŋante foofee li soxal qualification mondiale 2026 bi nga xam dina tàmbale au mois de juin dinañ ko wéyale sax laay wax. jàpp leen bu baax nag li nga xam ne mooy tax état yi di tabax stade xam ngeen ne FIFA bu ñuy delloo ci ginnaaw. ñoo jëloon beneen dogal nag kat képp ki nga xam ne dëpp ak seen ay règle ci wàllum stade ci infrastructure yooyu duñ la may nga dalal seen ay match luy soxal qualification mondiale 2026 ka feelu leen ne aussi suñu ay qualification ci CAN bi ku amal la infrastructure yu mucc ayib doo mën a dalal ay jowante seen ay match ba tax na kat dëkk yu bari dañ doon jéggaani Sénégal mën nañ fësal ne Gambie mës na fi ñëw foofee ca stade Lat Dior récemment gis nañ Soudan bi xam ne aussi doxal na foofee face au Mourabitoun waaye pays bi moo ëpp nag li mu dalal ay joŋante ci diwaan ba Afrique mooy Maroc bi xam ne en terme d'infrastructure kenn demul ñu des et que sax ñoom ñu ngi ci yoonu tabax stade bi nga xam ne mooy ëpp ay place ci monde bi ak projet boobee ñu ngi ciy xuus bu baax a baax jàpp leen nag kon mesure boobee lu mucc ayib la ndax dina encourager kat. njiit yi kat ñu def ay kopparkat mën a tabaxal seen ay dëkk ay stade yu taaru lool ñu bañ a jéggaane ndax kat voilà luñ mën a wax mooy ko loolee kat honneur la pour tout un pays. ñu utali foofee ci tugal àddu ci English Premier League bi jàpp leen bu baax nag choc benn ñu bëri doon na xaar Tottenham face au Man City Arsenal doon nañ am yaakaar lool ci match boobee de même que Aston Villa dinañ ci indi ay leeral jàpp leen bu baax nag. premier mi-temps bi voilà match vraiment musculé kii mooy Pape Matar Sarr titularisé nañ ko waaye ci ñaareelu mi-temps bi il fallait compter sur les hommes de Pep Guardiola ñu ouvrir le score bi grâce à Erling Haaland sur une passe décisive de Kevin De Bruyne naam les hommes de Postecoglou ont continué à pousser pour égaliser waaye malheureusement loolee mënul antu ñi ngi fësal sax kii nga xam ne mooy Son moom moo raté li nga xam ne voilà bu ko dugaloon kenn waxutu ko malheureusement kooke di Stéphane Ortega voilà il a sorti vraiment passe décisive moom meen moo remplacé kooke di Ederson bi nga xam ne jàpp leen si benn choc bi am na ak Romero voilà dañoo obligé que ñu génne ko sans prendre benn risque waaye moom kontaanul woon dara ndax moom kat il était dans la capacité totale mu nekkat mën na wéyale jiwante boobu waaye kii nga xam mooy Stéphane Ortega vraiment nag quoi qu'on dise def na match bu mucc ayib. ci noonu ñu toogloo De Bruyne aussi dugal ko kee di Doku mu provoqué planté yéen nga naan transformé ko kon kat ndam boobee mooy may kat les Citizens kat ñu reprendre seen place de leader à une journée de la fin. et que dernière journée boobee dinañ ko amal sa dimanche ñoom dinañ jàmmaloo ak West Ham et que Arsenal wala laale ak waa Everton. ginnaaw gi ndam boobee City am ko jàpp leen bu baax kon Aston Villa Unai Emery qualifié nañ li nga xam ne mooy Ligue des Champions bu leen nag seen taarix ki nga xam ne moo amal liggéey boobee mooy Unai Emery vraiment nag un grand tacticien et que ñu ngi fësal aussi Tottenham malheureusement ñoom officiellement dañuy doxal ci li nga xam mooy Europa League bi waaye Pape Matar Sarr voilà nag doxal na à son niveau il a été énorme malheureusement Postecoglou dafay préféré toogloo ko ci ñaareelu mi-temps bi. ñu descendi foofee ci Angleterre ku ñaan Emerson Royal jàpp leen moom kat mën na quitter bu baax club bi mooy Tottenham ci fenêtre transfert d'été jàpp leen AC Milan ñoo gën a jekku nag pour dalal arrière droit boobee bi nga xam ne voilà nag bokk na seen ay priorité comme ni nga ko fasilee ci këyitu xibaar yi kooku ñu naan Danny Welbeck moom mel mooy doomu anglais boobee sëgg na ci ay kayit xaatim contrat buy dem ba 2026 ak club boobee di Brighton ka nga xam ne mooy seen coach du désert bi moom nëbb ko mu ngi nekkat laata Chelsea recruté kooku di Cole Palmer ñoom aussi bëggoon nañ ko lool ndax gisoon nañ talent bi nekk ci moom ba tax actuellement nag mu ngi koy gisee muy wane boppam foofee ci Chelsea mu nekkat loolee bettu ko benn yoon. ak kooku di Pochettino aussi xam ngeen mi ngi amal travail bu mucc ayib ba tax na mën nañ espérer doxal ci li nga xam ne mooy joŋante européenne la saison prochaine. mi ngi fësal ne kat moom voilà depuis 26 décembre nag clubam boobee di Chelsea nag club bi may bëgg lim ñoo leen ëpp poñ mooy City Arsenal Liverpool
ba tax na kat moom buñ moyul kat dina wéyalee liggéey boobee et que le milieu terrain bi ngeen mooy Mario Lemina voilà nag moom lañ tabb ne mooy joueur bi gën a xarañ foofu ci Wolverhampton supporter ñoo amal vote boobee kookee di Herington kat mu ne kii nga xam ne mooy Lisandro Martinez dina ñëwaat ci kibam boobee ginnaaw gi ab gaañu bu yàgg bi ko tëraloon moom meen mooy doomu Argentin bi ñu koy xaar aussi ci Copa bi. Casemiro mën na quitter club bi na mooy Manchester United ci été bi ndax kat club yu saoudien kat ñi ngi xëcc pour man ko dalal. Fabrizio Romano moo fësal xibaar boobee ek nag détails yi nag loolee fësalaguñ ko mooy que ban club la jëm ak ban salaire dañ ko nar a fay. xam ngeen Arabie Saoudite ñoom noppee nañ fay yenn ci ay joueurs koppar yu takku comme nañ ko amalee jàpp leen bu baax nag moom mën a quitter bu baax club boobee di Manchester United ek Talk Sport ci ay xibaaram mu ne nouveau manager bu Liverpool bi mooy Arne Slot dafa bëgg ka doomu Gambien bi mooy Yankuba Mité bi nga xam ne jàpp leen bu baax benn ndaw la bi nga xam ne Gambien la na am 19 ans dong la am ci ay at ek nag Newcastle 7 millions d'euros dong wala boog 7 millions de livres sterling la fayoon waaye buñ mayul kat Liverpool mën na ko dalal ci fenêtre bu mercato d'été bi. foofee ci Espagne li ngeen gën a mën a jàpp ci xibaar kii nga xam ne moom mooy Luis Diaz jàpp leen bu baax Barça nag def nañ ko seen priorité ci mercato bi bu ko defee kat mu quitté ci Liverpool utali foofee ci Espagne ndax xam ngeen ne Barça dafa nekk ci yoonu jaay kooke di Rafinha ndax li nga wax leer na bu fekkee da nga fa desandi voilà nag di nga doon benn joueur bi nga xam ne joueur secondaire mooy que kat temps de jeu mu dara mu ci dara kon li gën ci moom buñ moyul kat mooy mu quitté club catalan boobee. Stefan Savic buñ moyul mën na quitter club bi mooy ci kaw Madrid ginnaaw ba mu fa doxee ay at yu takku lool et que ñu mën cee jàpp club saoudien yi de même que Turquie foofee ci Italie bëgg nañ lool kooke di Savic et que vraiment le gala des champions yi am ne ils se sont baladés devant Deportivo Alaves juróomi bal ci dara ñu gën cee mën na nemmeeku kat Vinicius Junior mu amal doublé Jude Bellingham dugal naam waaye aussi amal 2 passes décisives kenn du moom kon ci saison bi doomu anglais boobee mi ngi wane boppam 23 bi 12 passes décisives kooke di Arda Güler aussi participer na ci fête boobee de même que Valverde bu fekkee Girona bi am mi ngi doon xëccukat pour jël loolee di deuxième place malheureusement Villarreal moo ko fekk ci dëkkam daan ko benn bal ci dara kooke di Bertrand Traoré mooy la ko jaay à la 59e minute et que Villarreal comme ni ñu di replay les sous-marins le futur club de Pape Gueye ñoom kat ñi ngi gën a jege di defal seen taxawaay pour doxal ci li ngeen mooy jonte européenne la saison prochaine ndax ñoom ñëw nañ comme ni nga fësalee ci kayitu xibaar yi à 3 points club bi nga xam ne mooy Real Sociedad. ñu desandi foofee ci Espagne ki mooy Nacho xam ngeen ne dafay kii def foofee ci Real de Madrid léegi leer na nañ ba tax na club yi kat ñi ngi baral seen i jéego yu mel ne championnat bi mooy MLS foofee ci États-Unis yenn ci club ñu ngi yëngu club saoudien aussi kenn demul ñu des comme ni nga ko fësalee de même que Allemagne kookee di Xabi Alonso aussi bëgg na ko ci expérience mu gën a may doole équipe am boobee ci compétition bi ñu jëm bi ngeen mooy Ligue des Champions. léegi leer na ki yéen mooy Kepa dafay quitter club bi mooy Real de Madrid delluwaat ci Chelsea waaye comme ni nga fësale Chelsea noppi wu naan da koy teekat bu gisee offre mu ceeb mën nañ ko jaay Alexandro Bada xam ngeen ne amoon na gaañu bu yàgg lool waaye nag mu ngi kat laalaat bal bi comme niñ ko gisee ci image bi ek ñu desandi ca Barça kii nga xam ne mooy Xavi nag vraiment Victor Roque li muy wane nii kat jàppaleen bu baax. mu voilà na convaincre ko ndax mu ne yorul ADN Barcelone ba tax na kat mën naa ne jour bu bekkul dara am jafe-jafe kat lay doon moom mi mooy Xavi dafay desandi ca Barça pour la saison prochaine et que du Xavi dong staff technique bi administration sportive bi ñëpp jàpp nañ ne voilà nag jour boobee correspondrul kat maanaam profilam dëppwul kat ak club bi ni bëgg doxalee ba tax na buñ soxnikoo ci jaar yoo askat mën nañ ko abale feneen moo am temps de jeu et que buñ moyul sax mën nañ ko jaay. ek Diario AS ci ay xibaaram mi ngi ci yokk ne kooke di João Félix Barça kat voilà nag du levé loolee di clause bi mënoon na ko may mu desandi ci club catalan boobee kon moom dina delluwaat ci Atlético Madrid bi am toujours mi ngi sous contrat waaye nag dina fam jafe-jafe bu delloo ndax moom kat ak club boobee rawatina seen ay supporters seen diggante rataxul noone kii nga xam ne mooy Lewandowski mën nañ ko jox ballon d'or bi nga xam ne mérité woon na ko bu baax a baax malheureusement kat mbas bi nga xam ne jàlloon na fi muy corona mooy tax amaluñu loolee di cérémonie ballon d'or bi ci atum 2020 nga ne Lewandowski moo gàddu woon li ngeen mooy Ligue des Champions ba mu daan doxal foofee ci Bayern mu gàddu sax ay raay yu bëri jàppale bu soxna ko ci sport
voilà nag France Football ñi ngi jàngat xool ba xam nan lañ koy kat joxe trophée boobee ba mérité na ko bu baax a baax comme ni nga mooy que añ nañ cérémonie boobee de waaye nag dinañ ko jox dans les années à venir ba tax na kat atum 2024 bii buñ mayul kat mën nañ ko jébbal raayam boobee bu ko defee voilà mu mën di ko fàttali ko ci taarixam. foofee ca France kenn mooy Luis Enrique mi ngi confirmé ne ñoom kat dina jënd ay joueurs yu bëri bu ko defee ñu amal équipe bu mucc ayib ek nag li ngeen mooy Euro 2024 benn weer dong kat moo ci des ñu mën ko doxal. ek nag kookee di Nagelsmann moom daal na fësal liste bam ñu war a doxal ci Euro boobee ce jeudi waaye ñi ngi ruumanaat wala boog ñi ngi fësal kookee di Leon Goretzka bi nga xam ne naam yu foofee ca Bayern voilà moom duñ ko wóolu de même que Hummels bi nga xam ne aussi voilà mi ngi wane boobu ak waa Dortmund kookee di Julian Nagelsmann nag dafa def tànneefam zapp leen buñ soxandikoo ci Bild ek Bayern Munich proposé lu mat 18 millions d'euros waa Crystal Palace seen coach bi am depuis ba mu fa ñëwee bu fay wane boppam mu remplace ak Son kookee nag benn technicien allemand la muy uyoo ci Oliver Glasner jàpp leen nag club boobee di les Eagles comme ni leen dëppale dañoo bañ ba tëdd ci suuf ñoom ñi ngi laaj lu mat 100 millions d'euros comme yenn club ni ngay def ci jour ñoom ci seen course boobee nee nañ Bayern na leen fay 100 millions d'euros bu ñu soxandikoo ci Bild. ginnaaw gi Uruguay bi nga xam ne di doxal ci li nga xam ne kat moom mooy Euro 2024 bi moom ma ngay doxal ca Tottenham un jeune joueur malheureusement aussi une très mauvaise nouvelle pour les Italiens kii nga xam ne mooy Zaniolo aussi dafa may gaañu seen match bi ñu doon amal contre Liverpool ñu témboo 3 buts partout moom sax moom ci ñaareel mi tàng la dugal 65 minutes ñu doxal ba 14 minutes mu amee gaañu kon gaañu boobee voilà ginnaaw gi kat bañ amalee ay examen dafa amee fracture ci pied gauche bi malheureusement à 1 mois loolee voilà dina jafe lool mu wér ci diggante bi ba tax na seen course bi mooy Luciano Spalletti voilà nag dina passer à son jour bi nga xam ne voilà benn jour bu xarañ la malheureusement di doxal avec les champions d'Europe en titre. ek ñu jeexalee xibaar bi club bi nga xam ne ñoom yéeg nañ c'est officiel ci li nga xam ne moom mooy Saudi Pro League bi mooy club bu Mbaye Diagne be mooy Al Qadisiyah jàpp leen bu baax nag club boobee dañoo bëgg nag bu ñu yéegee ñu am fa taxawaay bu mucc ay ñëw ñu dong de pour ñëw naan dañuy maintenir waaye dañ fa ñëw voilà pour diggante mbëgg club yi ci mën a Al Hilal wala boog Al Nassr ci noonu bëgg nañ amal mais ko too bu mucc ayib ñu ngi fësal ci kayitu xibaar yi bëgg nañ premièrement ki yan mooy Sadio Mané voilà bu fa ñëwee ñu dar ko fay koppar yu takku lool mu quitté foofa ci Al Nassr voilà nag loolee c'est une affaire à suivre pour Nacho bi nga xam ne Al Nassr mu koy fay koppar naam waaye nag beneen club bu ñëwee teg lu ëpp Al Nassr mu koy fay voilà pourquoi pas ndax foofee quoi qu'on dise international dañ fa dem rien que pour uti ay koppar ek uti koppar yooyu mooy tax actuellement ñu ngi jënd ay club rawatina Sadio Mané foofee ci Bourse Foot récemment kookee di Kalidou Koulibaly foofee ci Sedan gaa ñi yemale foofee xibaar ji dañ jaajëfal ba bani yoon sur Sport 221.